bëgg Tivaouane man mooy sama titre xam nga lu tax bu fekkee ni 100 personnes bëgg nañ ma ne ma Sénégal yëpp déglu bu fekkee ni 100 personnes bëgg nañ ma 90% yëpp Serigne Babacar ñoo moo tax ñu bëgg ma radiyallahu taala anhu te loolu maa ngi koy gërëmee sama baay taani ginnaaw yàlla ndax am na lu mu sëq ak njabootu Seydil Hadj Malick Sy ba tey jii bu Serigne Cheikh Al Maktoum daawul cité n'importe qui ci conférence am te daawul jóg ci di tudd sama papa ndax fi mu jaar ak moom te boo waxee loolu li koy symboliser te di ko dëggal adduna yëpp xam na ni ma meloon ak sama nijaay Serigne Mansour ba tey jii ma mel ko ak njabootam man sama jëmmi bopp ma meloon ko ak sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin sama papa ba tey jii suma xarit di sama seex di sama sëriñ di sama lépp di sëñ Moustapha Sy Al Amin bu ma demee këram li ma njëkk a def mooy fu ma neex lay toog sama premier affaire li ñu may njëkk a servir mooy café bu tàng jër soxnaam su baax ñu indi ko jox ma ko ba fu ma toog ci télé yi ak fu ma mënti ma bu ma gisee sëñ bi dama ko ana café ga waay ana café ga ba léegi fu ma dem sax dama naan bu may jënd café sax dama naan am nga café Tivaouane gars yi dañ may reetaan mais pour wax la rek relation bi nga xam ni que yàlla dogal na ko man Alioune Mbaye Nder di doomu Tivaouane ma am ko ma koy gërëme yàlla di ñaanal Seydi Aboubacar Sy yàlla na yàlla yokk leeram man de xaw ma kan waaye man rëccu ma li mu doon juddee Tivaouane yàlla xam na ko parce que man non awma lu may ragal non parce que li tax ñoom ñu fonk ma non du ci man sax ci baytaan yi la ci mag ñi la sama biir kër baay boo fu ma san taxaw boo taxawee sur la pointe des pieds maanaam soo yoxamti ko da ngay seen ëttu Serigne Babacar radiyallahu taala anhu ba tax na jéem a jubal rek moo ma war donte la doomu aadama laa maa ngi jéem lu ma mën pour ñoom fu ma gis rek sikki yàlla xam na ko parce que dama nekk ci métier bu vicieux muy musique te fexe naa ci samay woy ci samay fecc ma jéem a def le maximum possible pour tegginal ko ba yiwal ko ndax non seulement fi ma bàyyeekoo non seulement ndax fi ma bokk waaye aussi référence bi ma ci doon ci xale yi parce que defuma musique pour buzz dama ko def pour éduquer dama ko def pour contribuer ci sama développement réew parce que loolu la ma yàlla sas muy sama liggéey di sama métier ma bëgg ci tedd teral ci ku ma am te lu ma am jëme ko Tivaouane yi nga xam ni ku sañoon tey di nga fa juddoo wala nga dëkk fa ndax Seydi Hadj Malick Sy Tivaouane nga am moom ngay tiitaroo bu ñu waxee Alioune Mbaye Nder wax la musique 30 ans de carrière en tant que auteur compositeur waaye tamit nekk musicien bu ñu ràññee ci Sénégal wala ci àdduna wërngal këpp alors 30 ans déjà nga servir la musique sénégalaise ou bien la musique africaine def le tour du monde 30 ans yooyu boo ñu see dikkal un peu ndax tey moom la ñuy féete bu ñu ko doon résumé nan nga ko dundee ak sa ay fan nan nga ko dundee un peu partout fi nga dem yëpp bala ñuy ñëw nag ci li def waxu luy ay di jàppat li Sénégal yëpp di waaj. waaw xam nga 30 ans nag moom du ñetti fan. te dañ koy sant yàlla suñu boroom moom mi ñu may kattan ak fekke ak tal ba tax sax tey ñu naan 30 ans ndax am na sama ay naataangoo yu ma fi nekkal lool yoo xam ne que yàlla dogal na tey jii ci kattanam ñoom nekkatuñu fi
te ñoom defuñu lu tax yàlla yóbbu leen, man tamit defuma lu tax yàlla bàyyi ma fi. donc dama koy gërëme yàlla suñu borom bokk ko aussi ak doomu Sénégal yëpp am ci mbégte bu yaatu parce que nit kuy liggéey ci àdduna am naa yaakaar ni lenn dong nga ci war a soxla en premier sa diggante ak doomu aadama yi muy reconnaissance te gis naa ni que sénégalais yi dañu reconnaissant ci sama liggéey delloo ma ko ba nga xam ni que tey jii lu naroon a metti sax yàlla dogal na mettiwul ndax cofeel gi ñu am ci man ak projet bi ma jàpp ni ñoom sax ñoo ma gën a porter le projet Nder parce que 30 ans ku koy célébrer ci diggante benn at ba 30 ans y a des hauts et des bas mais lu ci mënti xew ñoom yàlla dimbil na ma ci kattanam ba nga xam ni que Sénégalais yi en âme et en conscience ñoom ñoo porté projet bi nga xam ni que amuma ci dara lu ma naqari lu ma neex parce que réconfort bi ma ci am mooy ñoom li nga xamante ni bi liggéey naa ko il y a 30 ans jox leen ko en retour dañ ma ko delloo ci cofeel ci yéene ci yëg-yëg ak dem sax ba ñeewantal ma te Sénégal yépp gis nañ loolu donc dama koy sant yàlla suñu borom du suma mën-mën du sama kattan mais xëy na yàlla suñu borom moo def cofeel ci nit ñi ñu bëgg ma bëgg bu jégg dayo boo xamante ni macha allah ñaan yeeg yéene beeg yëpp dama ko yëg ci sama carrière bi nga xamante ni bi yàlla dimbali na ma def ko. Sénégalais yi bëgg la épouser le projet de Nder 30 ans nga di leen servir ci musique di leen bégal 30 ans yooyu nag ñu war ko fêter. incha allah incha allah yan surprise la ñu mën a xaar ci 30 ans yi nga xam ne moom la ñuy fêter cette année-ci surprise yi lan la ci 30 ans. waaw surprise yi dana bari trop. li ko def nag mooy man tamit dama am yéene. yéene bi ma am mooy dafa am lu ma Sénégal yi ji ma bëgg leen ko delloo. te dama jàpp ni noonu nen dong laa leen ko mën a delloo mooy lu olof di wax lu ñëpp bokk fokk nga boole ci ñëpp parce que tey man am naa chance wu màggandoog benn génération boo xam ni am nañu 30 ans am nañu 30 ans jëm kaw tey jii ñooñu ñu ngi nekk ay chef d'entreprise ñu ngi nekk ay ministre ñu ngi nekk ay DG ñu ngi nekk même président de la République parce que ku ci nekk tey jii carrière Alioune Mbaye Nder am na benn morceau boo xamante ni bii am nga histoire ak moom ba tax na bu may wax ci 30 ans yi dama koy wax ak maanaam aisance damay nekk à l'aise pour mën ko expliquer parce que li ko def mooy li may yëg ci sama dënn ba war leen ko delloo ci 30 ans yi mooy ñoom la yàlla dogal ci kattanam def ko ci seen dënn cofeel gu ñu am ci man ba tax na li ma ci nar damay joxe exemple ñooñu ma lim léegi ni dañu màgg ak man tey jii ñu nekk ay kilifa mais dama jàpp ni aussi xaj na ñooñu mën nañoo ñëw seetaan si Alioune Mbaye Nder fay 100 000 francs dîner de gala mais am na ku nekk ca marché ba di yanu di am 1000 francs te ni PDG bi bëgg Alioune Mbaye Nder wala ni président de la République bëgg Alioune Mbaye Nder wala ni ko ministre bi bëggee soo moytuwul kooko ne ca marché ba sax moo ko raw te amul kattanu mën na ñëw seetaan Alioune Mbaye Nder ci dîner de gala ba tax ma ni damay def ay concert populaire may ko askanu Sénégal c'est vrai que c'est lourd mais damay dem seeti ñi nga xam ni am naa yaakaar ni war nañ ma mën a jàppale ci projet bi muy les maires des grandes villes ci 14 régions Sénégal yëpp ànd ko ay sponsors yoo xam ni que pare nañu pour jàppale Alioune Mbaye Nder ci projet bi nga xam ni que dinaa sillonner maanaam wër tout le Sénégal pour fu waay nekk te bëgg Alioune Mbaye Nder nga mën ko seetaan te doo fay dara loolu mooy suma objectif loolu la bëgg parce que 30 ans comme ni ma ko waxee léegi du ñaari fan du ñetti fan
te façon doomu aadama bu nekk ngi ci bëgg Alioune Mbaye Nder ñi mën a ngi ci ñi tanee ngi ci ñi mënul a ngi ci ba tax na man sama gis-gis mooy en tant qu'artiste liggéey naa 30 ans bokk na ko nit ñi boobu ba léegi li ma dese pour mën a continuer waat sama yoon mooy béggalaat Sénégalais yi ci anam bi ñu ma xamee woon ndax am na benn moment xaj na li ñu mën a wax bariwul toog naa benn moment ni ma waroon di yëngootuma ko woon mais am na lu ko waral te xaj na mënuma ko wax devant les médias parce que ça m'est propre lu xaw a dis la ci man xaj na bés dina ñëw dinaa ko mën a expliquer mu gën a yaatu pour Sénégal yëpp bokk ak man te ku am sax dégg-dégg di nga war a comprendre li may wax mais nañ ma jéggal rek xam ni reprendre nañu affaire yi di ko yàlla dogalee génne 30 ans bokk ak sama ay rakk sama ay maas sama ay doom ñu ñëw accompagner ma ci ak xol bu yaatu def ko ba àdduna yëpp gis ko parce que am na loo xam ne ñoom tey jii dañ koy woote muy mbëggeel bi ñu am ci man cofeel bi ñu am ci man di sama ay nattango musicien donte le maa leen mag mais man ñoom ñëpp damay wax ni samay moroom lañu ci wàllu bi nga xamante ni bii ñoo ngi ci bokk di ci liggéey parce que respect boobu la ñu am ci man dama leen ko war a delloo mais daal li ma la mën a wax daal ci gàttal mooy dama pare pour bëggal Sénégal yëpp mais il faut maire yi jël ci seen wàll bëggal ñoom tamit seen askan comme ni ko docteur Babacar Diop defee fii ci Thiès man Tivaouane la am te ku wax Tivaouane da ngay wax région de Thiès parce que Tivaouane ci Thiès la bokk ba tax na au jour d'aujourd'hui su ma demee Thiès di fa def concert di ko maye samedi bii nu jëm c'est parce que dama bëgg waxuma sax waa Thiès mais li wër Thiès yëpp rawatina doomu Tivaouane bi nga xamante ne bii fii laa soqe ko su ma nee xaas ni est-ce que ça va gars yi ni waaw moo ne ana waa Thiès ñun ñoo ngi nii mu ne ana waa Tivaouane foofa toj. kon daal concert wu Thiès boobu noonu nga xamante ni moom la ñëpp di waajal bala ñu ciy ñëw ci surprise xam naa ni bari nga def.